asalaamaaleykum mbokku Ndande maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax ni à chaque fois que ma génn rek farata moo tax may wax ak Ndande ak li ko wër tey nag lu am solo dafa am Ndande muy dafa am benn ndaje bu Lamane Mbaye Goor Fall doon def ndaje boobu yàlla dogal mënuma ci woon dem parce que benn dama amoon calendrier bu chargé ñaareel bi amul woon caractère officiel boo xam ni man mën naa ca dem bien que nag doomu Ndande la ci Faaleen gi laa bokk te bugguma fa woon dem muy créer confusion bu ñu mën a distinguer Faaleen gi ak maire gi nga xam ne moom moo officiel donc man yabal ma fa woon benn délégation yabal ma fa woon aussi kenn loolu mooy li nekk te loolu li koy firndeel Mamadou mi ngi nii moom premier adjoint dafa nekkoon mën naa ko bàyyi ak kàddu gi mu wax ak Ndande bu ma paree nag wax ak Ndande ci lu bëri kon loolu moo doon li nga xam ni moom laa doon introduire pour mun a introduire en fait Mamadou mu wax ak yéen en tant que premier adjoint au maire. salaamaaleykum mbokk Ndande di ñëpp di nuyu assemblée bi di nuyu monsieur le maire di confirmer li nga xam ni monsieur le maire wax na ko parce que man lu may jóg di dem à 14h samay cooware bopp laa demee maire ngi toog yabaluma man comme Ndande laa dëkk comme enseignant laa te ci famille Faaleen bi ci laa bokk noonu laa ko demee ba ma demee nag ñu installé ma teg ma ca kaw jox ma sama wàccuwaay bi wax ni jotee tamit ñu jox ma kàddu gi ma wax mais li ma doon wax waxuma ko ci tuuru maire bañ naa ko sama biir wax sax tudduma monsieur le maire mais man dama wax de manière très personnelle bi nga xamee ni nag wax naa ba am ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi ma dégg ñu naan Gaston ministre de conseiller la foofa sax laa xamee ni ministre de conseiller la ma ni ko comme ministre de conseiller nga dinaa la yóbbante ci président de la république mu jàppale ni suñu dëkk bi ci wàllu yoon ak wàllu centre de santé après moom narul woon a wax sax après la ñaan 2 minutes pour wax bi mu jógee wax nag wax ay kàddu yu nagas teg ko ci monsieur le maire Adama Fall man fii ma toog maa ngi koy xamal ni que tey lañ gën a ànd ak monsieur le maire tey lañ gën a jàppale monsieur le maire parce que man miy wax ak yéen en tant que premier adjoint maire man politique daf ma boolewul ak monsieur le maire dama koy jàppale tey di ko jàppale ëllëg kàddu yooyu mu teg ci monsieur le maire nag bëgg nañ ko mu faxas ko ba mu teg wicc parce que ñun ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg ñu ngi ci ginnaaw monsieur le maire tey lañ ko gën a jàppale kàddu yooyu fi jub man maa ko wax de manière très personnelle parce que man bi may ñëw sax xaw ma situation bi nan la demee dama ñëw rek en tant que Ndandois en tant que bokk ci famille Faaleen bi loolu moom fa indi woon ba ma wax loolu donc maa ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam. mais monsieur le maire bu ñu gisee ñu jox la place boo xam si mën naa ni place VIP la nga nekk si kaw tribune bi ba pare tamit ñu jox la kàddu annoncé la comme koo xam si moo fa teewal maire parce que bi nga jox parole ni premier adjoint au maire est ce que du looloo tax boo yëkkatee yenn kàddu yi dañuy jàpp ni représentant maire moom moo wax. waaw mën na am bon confusion boobu mën na am parce que ñu bari duñ ma gisee rek dañuy defe ni monsieur le maire moom laa représenté. du ma ñëwee toog rek wàccuwaay boobu dañ ma koy jox looloo tax ñu teg ma fan ma teg considéré ma comme premier adjoint au maire looloo tax aussi bii maire waree jël kàddu ñu jox ma kàddu gi ma wax mais nag man sama biir wax c'est très personnel dama wax de manière très personnelle monsieur maire yabaluma yónniwuma fa ma waaw. d'accord ba tey ñu dégg nga soulever lu mel ni marche daanaka marche boobu nga xam si moom nga wax moom moo ko gën a yëkkati coow marche boobu kon tey ji bu fekkoon da doon am mënuñoo wax ni
moom monsieur Mamadou Fall bi nga xam si moo nekk mairie moom moo bokk si ñu ko jiite mais Mamadou Fall bi nga xam si beneen citoyen la moom citoyen ordinaire moom moo initié à ce que ñu organiser une marche. waaw marche boobu c'est-à-dire population bi moo ko yëkkati te ban ko yëkkatee di ko waxtaanee ci dëkk bi yàgg na trop ba arrêté nañ une date mais yàlla def na man ba ñëwuma ci date bi parce que dafa am ay saafara yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi vraiment ñu bëgg ci saafara ay tawat yu nekk ci dëkk bi ñu bëgg ci saafara moo tax population bi jóg di ñaxtu loolu moo indi problème marche boobu mais man bi may wax marche waxuma en tant que autorité dañuy def marche mais population bi seen bopp ñoom ñoo ko décidé waaw pour ñu fajal leen jàngoro yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi lu mel ci wàllu yoon. D'accord merci beaucoup premier adjoint au maire monsieur Mamadou Fall ñu ñëwaat si maire maire ñu dégg tamit bi nga xam ne si premier adjoint au maire wala Mamadou Fall bi nga xam si mooy citoyen ordinaire bi moom ñëw na wax kàddu yi nga xam si Gaston soulevé waat na ko fa daanaka mu ni bu ma juumul la nga lu bëri bu amee yow si yow la parce que ñoom jëm nañ def nañ lu ne ba nga jugee si président kenn xamul yéen ñaar seen waxtaan lan moo fa tukki ak yeneen i kàddu yaakaar naa dégg nga ko lan ngay toog si li nga xam si Gaston yëkkati na ko tey. waaw li. monsieur le maire. merci encore Mbaye. ginnaaw ba ma sant yàlla julli ci yeneen bi sant suma ñaari waajur tey betteel laa am sax mais nag du betteel parce que Gaston nekkul ci premier jéem. parce que man au fait ku nekk jaar na fi ku nekk bëggoon na ma yóbbu ci président te dégg naa mu ni moom président def naa man 7 heures de temps xam nga nit ku ci nekk am nga xel di xalaat góoma ni Macky Sall président de la République am na jotu di ma accordeel le plus grand sax leader di ko accorder 7 heures de temps pour des questions politiques à plus forte raison un responsable d'une localité xam nga loolu waxi ko daanu ci sare la man nag du ma nit koo xam ni yenn damay wàcc sama bopp ba ci yenn niveau yi ku ma xam-xam loolu ndax yar nañ ma fañ ma war a yare yàlla dénk ma ay responsabilités yoo xam ni du responsabilité yu ndaw li xew tey Ndande ku ko xool xam ni amoon naa fa place ci doomu Ndande mais en tant que maire amu fa woon place parce que caractère officiel bi amu fa woon caractère officiel bi amu fa woon Mbaye sama jarbaat la comme ni mu ko waxee sequma ak moom ku dul jàmm mais nag bu fekkee ni dafa am ay kagulaar ñoo xam ni dañu bëgg politique mais nañu ñëw terrain bi yaatu na Ndande kenn moomu ko bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañu am lu leen naqari ci man parce que peut-être lañu bëggoon amuñu ko mais man je suis là pour Ndande du ma masa nangu groupe nit wala qui que ce soit di mën a intérêt Ndande ça a été toujours mon combat ci combat boobu ci lay des Gaston yéen ñii ku ci dajoon ak moom ci mbedd mënuloo ko xam bu dul woon télévision bi kenn mënu ko ci xam ku gis këram Ndande ku ko mas a gis fii événement boo xam ne dëgg du dëj wala yenn yi Ndande kon lan la war a mën a wax fii Ndande lan la xam ci Ndande bay retourné naan lu ngeen amul lu ngeen kii bu di bëggee politique wala mu bëgg ku mu descendre na ko wuti feneen man duma moromam il faut mu xam ne duma moromam bu dee ci dret nijaayam laa duma moromam bu dee ci fonction li ma yor yoru ko
je suis un maire j'ai une crédibilité j'ai une famille su fekkee ni nag yaakaar na ni lii mu def man na ma xañ lu day nii ci Ndande nax na boppam mooy xamul waa Ndande parce que gëm naa ni waxam jooju waa Ndande duñ ma ko moneyee mukk duñ ma ko weccu mukk man nag ku ma xam ni Ndande rek moo ma ñor sur tous les plans ba ma fi toogee léegi aussi jéego yi ma fi def xaw ma ko bëggul gis mais ku xool gis te am na fu ma fekkoon Ndande ak équipe bi ma àndal am na fu ñu ko yóbbu yu sew sewaan yi nekk du ma yàqal sama yoon wi yaatu na yàgg na ku bëgg a ñëw bokk waay yaatu na mais nag ñëw ci ay wax yi yu ndaw ay occasion yoo xam ne amul benn caractère officiel ngay souligner yenn yoo xam ne kenn laaju la ko sa yoon nekku ci loolu sax du woon wax bi le président de la république ñëpp la fi nekkal c'est pas Adama moo mën a changer politique bi mu war a def ci Ndande il a une vision bi mu am ci Sénégal loolu du man maa koy détourner wala Gaston Mbengue moomu wala keneen il a sa feuille de route xam na li ñuy def kon foofu Mamadou sax en tant que citoyen dafa wàcc yoon bi parce que yónni woon sous-préfet sax wala nga yónni woon préfet moo tane woon di yónni ku mel ni Gaston ça je vous le dis. Gaston kon da ngay minimiser. non du minimiser. mais l'administration est bien structurée li ci des mooy problème mu marche bi ñuy wax man yëguma marche tinuma marche kenn séjour ma ci problème mu marche te bu ñu ko doon defit je le dis haut et fort man en tant que kilifa du ma marche. doo marche man ma marche en tant que kilifa en tant que maire mais je ne peux pas me rabaisser à ce niveau xalaatuma ko. kooku man jomb naa ko. beneen bi ci des mooy mënuma bokk dans une coalition présidentielle ñuy gouverner may retourner waat di ŋàññi coalition boobu wala may ŋàññi li fi président bi def te li mu fi def akus néew bi mu toogee léegi ñu nekk ak moom kenn mësu ko fi def comme ça bu ñu waxante dëgg ñi fi nekkoon fii jiite woon fii xam nañ la xam PS yor na ko PDS yor na ko kon foofu man bu fekkoon ni tey man maa yebal Mamadou du discours boobu lay demee kon loolu laa doon indi comme leeral beneen bi des dama bëgg a profité ci lii wax ak waa Ndande parce que coow li bari na wax ji bari na te li ñuy wax lépp man li ma gëm mooy liggéey moo wóor li ma gëm mooy jëf mooy li wóor ba ma fi toogee ba tey musuma def lu dëppoo di ak li jëmale Ndande kanam musulam lépp lu ñu am Ndande moo ñu ko gënal wax naa leen ko léegi sama biir wax coow li bari woon na ñii ngi doon xëcc fii ñii di bif fii ñuy wax lu nekk lobby yi jóg fii ku nekk def la neex mais cey bu ñu defaf loo cey bu ñu xamul fu ñu teg suñu tànk bu ñu xamul fu ñuy teg suñu tànk bu subaa ñun ñëpp duñ ko rëccu appel bu may def parce que non yaa ñuy jax xam nga lu tax ma wax néew ma maa gën a man néew ma maa fi dàq néew ma maa fi gën mais am naa ngoru li nga xam ni moom la ma askan bi téyel dégg ma téyel leen ko ni ma ko war a téye
ñetti nit ak ñaari nit nag mënuñuy décider ci Ndande au nom de la population de Ndande. Moi j'ai été élu démocratiquement dama ñëw ay élection ñu fal ma yor un mandat clair je laisserai pas ces gens-là me divertir du ñoom ñoo may këll-kële ñi may waxal xam nañ seen bopp bu ngeen deful ndànk nag ba ñi nga xam ni ñoom ñooy manipuler ñenn ñi di leen ngemb ñooñu seen ñu joti ci dëkk bi da ngeen ko rëccu parce que lii rek moo ma sa tardé Ndande fa ma ko jëlee ñi nga xam ne xam nañu tuuti histoire Ndande xam nañ ko tey boo ñëwee ci département bi Ndande am na nawle kenn du fi tudd benn commune di tuddoo commune Ndande yéen a ngi dégg rajo yi yéen a ngi dégg réunion yi yéen a ngi dégg décision yi am ci département bi autant lan moo fi amoon dañu tayle woon tey bu ñu demee ba ku nekk di daw di ñëw naan Ndande di intéressé wu ci Ndande am na ko woon dañoo xam ne fi nekk mais il y a 10 ans de cela il y a 7 ans de cela koo ci waxal mais dara intéressé wu ko ci Ndande parce que tey gis-gis bi ñu am ci Ndande mooy Ndande toll na foo xam ni ci tur yóbbu nañ ko foo xam ni ku ne tey bu doon ma ni bu doon ab jànq la ku ne bëgg na ko takk ak pal nag allah kulli àllin day jeex rien n'est éternel fii dañu fi tegoon pour un mandat bien déterminé lan ñu fi suñu basañ dañu joxoon parce que dañu wóolu woon dañu joxoon parce que dañu yaakaaroon te yaakaar jooju yaakaar naa ni tasul man sama yaakaar bopp la parce que saatu du wat boppam le miel ne se dit pas doux donc tey jii su fekkee ne ay nit dañuy taxaw ca Ndakaaru wala ca Ndar wala ca Tambacounda bëgg taxaw ni ñoom la wala bëgg a taxaw ni ñoom ñoo war a jël décision yi Ndande ëllëgi Ndande seen war loxo la war a nekk te ba ngay xeex yow pour lu jëmale Ndande kanam ba ngay xeex pour Ndande mën a dem ca kanam ña nga tëdd fa ñu tëdd di nelaw wala bu ñu nelawul participation ba ñu waroon def defuñu ko. mais monsieur le maire est-ce que doo gën a préciser. je serai pas précis parce que xam nga lu tax. xam nga lu tax. lu nekk dafa xew. lu nekk dafa xew fii ngeen teg ci seen bët. tey bu fekkee ni dañu ni dañuy introniser la man loolu aada la aada la yéen ku fi mas a gis à part gàmmu 2 jours ngóor soosu mbay kan moo ko fi mas a gis à part gàmmu 2 jours bu dul dëj koo xam ne mënu ko bañ a kii si ban contribution la mas a def ci Ndande ban contribution di la moom daf fi mas a teg coupe sax pour xale yi daf fi mas a lijjanti benn infrastructure donc man yi gis nga il faut avoir le courage de le dire Ndande restera pour les Ndandois. monsieur le maire da nga jàpp ni Gaston moom mi nga xam si moom moo wax est-ce que dafa am beneen waaye boo xam si moom la bëgg a ngemb indi ko fi nga xam si mooy chaise bi ngay occupé actuellement. mais chaise bi. tu l'as bien dit dama ko occupé rek. moomu ma ko. ay élection moo ma ko mayoon. bu ma ko élection xañaatee. ma xam ne loolu la yàlla dogal. mën naa am sa je serai pas candidat. mën na am mën na am. comme mën na nekk tamit nga nekkaat mais dama ni mën na am sa je serai pas candidat pour vous dire que ni man accroché wu ma ci fauteuil bi mais la manière. xam nga le comportement xam nga l'élégance de l'acte man foofu laay waxee. nit dafay élégant. nit dafay élégant loolu dafa bokk ci li nga xam ni dañ ko sàkku ci nit ku mu mun a ku ñu mën a samp ku ñu mën a wuti loolu am nañ ci droit terrain bi yaatu na Ndanduwaay yi wala la commune de Ndande les 46 villages ñooy fal saaga yàkkamtee xeex la te ku lay dàq mënu laa gëm du mu for sànni la yéen nag mbokku Ndande
yéen ñi nga xam ni yéen laa bokkal Ndanda muy loo xam ni mënuñu ko séddoo li ma leen di dénk mooy na ngeen xool bu baax a baax a baax Ndanda ñu ñépp ñoo ko bokk yéene ji ma ci am moom jàpp naa ni moom la si ñépp am fi ma toog keneen ku fi toogoon aussi li ma def danga ko def danga ko jéem wala nga jéem la ko sut boo sañoon résultat ba ngay am mooy sut résultat bi ma yor kon rek li ñu yor te bokk ko te mënuñu ko séddoo buñ ko fooy dañ ko téye fukki loxo ak juróom xool ci fi ñu koy teg mu doon fu wóor maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous ci kanam parce que wolof dafa wax ni buy taw kenn fobeere te actuellement coow li bari na bu ma sañoon sax du ma wax parce que li may wax bariwul mais dama bëggoon bàyyi ba ci kanam ma defal leen bilan bi nga xam ni juróomi at yi moom laa leen liggéey seen commune bu boobaa yéenay apprécier la ne ca kanam yéenay xool ndax la ngeen ma santoon def naa ko wala defuma ko yéenay xool bu ngeen may dénkaat wala bu ngeen di dénkaat keneen asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf